Ambroise a ngi noonu Ambroise sina Spanino Jan Ambroise fa lambara kado den sipandoro Jan koni Ambroise a ngi noonu la passer de Thialane mu ngi noonu cey Ambroise waaw boyam yaa ngi noonu si campagne ay saf sape koni Bilal kado mu ngi noonu cey Langbar dafa Souleymane kado do sipandoro a Thiang koni le kado boyu Kabou Sarr yaa ngi noonu cey Ndiop waaw 100% Marfa foofu mais 100% kado am na 100% kado gi noonu waaw cey si woon nar naa waaj ba zéro billahi wallahi internet wala Ousmane Kangou Asfaw Jan koni Ousmar waaw il est entré mystérieux wala Ous ndeysaan internet a ngi noonu cey jot sakamul dina ko dis di nga indi lan la yéen ci mystique lan la alupeta wasibaw Jan alupeta wasibeyno Jan waaw mes ga ndoxo ndorida waaw koni mar waaw kooki galla na benn champion fasik na o Jan meke ndeysaan koni Ndiop fo pelon añu koy waaw Cheikh Madi bu Marsulu ngi noonu Cheikh Madi bu Marsulu Abou Assef si bay na o Jan Abou Assef a ngi noonu Abou Assef si bay o Jan meke ngel le siwo siwo Abou zero waay cey Ndiop jalema Abou Assef a ngi noonu entraîné de Abou Assef l'enfant série Abou Assef mu nga yëngal moo jël nga jor démb nena tirage waaw Mbade aussi samp na le village a ngi noonu moo ko gunge le village yëngaloon nañ baasul dina ko yëngaloon nañ baasul waaw cey Ndiop lépp tegtal la waaw koni simo ñojo tenu njegane dina Spanino Jan meke ngel le siwo koni Ndiop fo pelelum ndeysaan fa Gandoum TV ici à siwo tenu njega mel live and indirect cey simo ngi noonu waaw Simon ñojor na Spanino Jan Simon ten sipidu neno Jan meke ngel le siwo ndeysaan a garan po les eke waaw a soɓ mena Abou Assefine a soɓ mena a Letine a soɓ mena a Matisin Ousmane Kangou fop kam ndeysaan Magudo Basul a ngi noonu cey Sango Basul
Mbodj Cheikh am koy ay ngëm ko Cheikh o xa patana lukala Famouda a jege saw donc Lambarakado a disqualifié il est blessé moom Lambarakado kay jom ko pele lum ndeysaan Ngandou TV sama grand la fi amoon moom grand Thiaré Sarr loolu di jóg gazé lay kene Ousmane Ka mama ba Cheikh Ousmane Ka bu bar ko ca mama Cheikh Cheikh bar wala Ousmane Ka bu bar fa ko mama ba Cheikh Mbodj ma bi metti na diggante ba xalaay ak Mbaye Diop Mamadou Diop merci beaucoup Mamadou
Mamour da ngay bañ Mamour da ngay Mamour da génn na di nga jël avertissement Ndeye Fadou Adama Diallo yëngal na lamb ja ñu daan nañ diggante Famouda ak Boy Niang diggante Famouda Bassoul ak Boy Niang ndeysaan combat choc la combat derby la waaw Boy Niang bu Ndiaga Ñaaw ak Famouda Bassoul Famouda tëj na Boy Niang Famouda tëj na Boy Niang war na ko ndomb Famouda war na ndomb Boy Niang yëngu na ko doon na ko suul Famouda Mafane Famouda ama ba Boy Niang waaw combat diggante Boy Mbaye Lady ñoo jër ngeen jàkkaarloo Boy Mbaye moo ko woon ginnaaw abi atal na leen kon ni njom ndeysaan jox na avertissement Lady jox ko Boy Mbaye Lady jël na Boy Mbaye Lady woon na ko ndombu Lady ñoo jox woon ndombu Boy Mbaye Lady woon na Boy ndombu Boy Mbaye ndombu
Kat Ami am na léegi daan na ko Leyti Mafane waaw waaw Leyti Mafane Boy Mbaye Leyti en ambiance Leyti Niodior en ambiance c'est le village a ngi noonu c'est le village a ngi noonu ndeysaan waaw Mamou Zidane am na penalty wu lamb moom am na penalty wu lamb bi noonu cey ba Abou Assef monté na ko rëcc na Abou Assef rek na ko combat bi metti na dañ koy baare wala gi noonu cey jaare gi noonu waaw waaw dina na ko waykat bi tegal cosaan waaw waaw grand jaare gi noonu cey a jaare Abou Assef daan na Mamou Zidane Abou Assef am na Mamou Zidane cey caare ngi noonu cey caare ak booyam yi jëlal ma caare ak booyam yi ndeysaan ma caare sa Caare Mbine Jonior wala Caare Andoum wala Caare Asidik wala Caare Elnom wala Caare Irem wala Caare Ñombato Caare partout bi noonu ete bugu jom ko ni Caare ndeysaan koni 100% jom 100% Caare Caare gi noonu koni 100% Caare gi noonu ndeysaan koni yàlla ñëpp përelu ndeysaan waaw waaw Caare sukuna ci kay image bi rafet na
ay Thiaré ndeysaan Thiaré Sisou la Grand Thiaré jooy na Grand Thiaré allo la cey Grand Thiaré jooy na ndeysaan xol ba moo fees solide Grand Thiaré jooy na maa ngi rek ndeysaan xol ba sot na nee am na ko doon ndeysaan sot waaw ndeysaan kay maa di rek waaw moom ak yéen maa di ak yéen waaw ndeysaan booy calan yaa ngi noonu xol ya sot na mais nee naa ko ñoom nee no maa fe la def ndeysaan waaw ndeysaan maa def naa diggante Fam Bouda ak Souleymane Kado waaw quart de finale diggante Fam Bouda Bassoul moom ak Souleymane Kado ici à Siwo Koni Ndiom waaw diggante Fam Bouda Bassoul moom ak Souleymane Kado ici à Siwo waaw ndeysaan tey Ndeye Fatou Adama Jali nee naa ko la nga ambiance sa Siwo dootul amati fenn 100% ambiance moom lañ fi dund fekk fi ñoom Thiaré Souleymane Kado jël na Fam Bouda Souleymane Kado Fam Bouda daan na ko Fam Bouda am na ko Souleymane Kado Leyti waaw diggante Leyti ak Pané waaw Pané man faa ko moom ak Leyti Niodior action boobu gaawoon na nee naa ko action boobu gaawoon na trop Leyti songoon na mais Pané bañ na Pané jël na Leyti ma ko Pané Leyti am ko Pané Leyti en finale Leyti am ko Pané bisib la waat na diggante Fam Bouda ak Abou Assef diggante Abou Assef ak Fam Bouda Bassoul ay ma xalaay si suno
Abou Assef Fambouda koy génne Fambouda génne na ko sa combat ba jeexul est-ce que combat ba jeexul Fambouda génne na Abou Assef Fambouda asuta Abou Assef Sabal a ngi noonu so Sabal mu ngi noonu ndeysaan tey bis na Bassoul waaw tey Sabal tey Sabal waaw Sabal a ngi noonu tey so Sabal mu ngi noonu tey bis na Bassoul waaw tey Sabal tey Sabal waaw tey Sabal mu ngay daagu tey mu ngay daagu gis naa xaw nga xay bis na xay waay tey bis na Bassoul tey bis na waaw léegi ñoo yor bëgg ako den la am bëgg naka du koy fop jëm waaw fop jëm kay waaw léegi o gar xay na jafake ko fi o final o ane parcours fe aduma lool ane parcours fe aduma lool mais ko fi o final o xaye xaye ko xay ngel si wo xaye ko ngel si wo no kontaan rek tante ñoo yor fop ki ma dina ko itam comme ne nga yor na en mais be ga dina fop ana si o jam dam itam ana si o ngel fa rek ken jow bañ d'accord ay mera men digire d'accord ken jow bañ final o xa Fambouda Bassoul lu mo sanget non non mo sanget o c'est la première fois a bisi do xaye koy non ndam rek ndam ko ner di duma binir rek o jeso ana Fambouda pa do Fambouda lu mo sama bi non mo sanget o c'est la première fois ni mera men ko tale donc lay on ma ko poids lourd xaye ana Fambouda mbir poids lourd o a bisi do ko ñow xaye non comme d'hab comme nem ma bi rek dara changer ten bi naturel amana den jobes quoi kena ref ale ga waño jor ko jaren ziara den fop day gani gami fop def na Espagne wasi mo lek yama ken den trop sante ama den ma bi tam da yo dem ba dama mo ndamir rek ok merci waay day mbege am da mbege sa no gar mbege ci waxe final wa ganu dafa mu daga du final be daga du final be da ko cham dam waaw ana ne comment bi lu fa Abou Assef do lol mu ñu sama adak waaw te fi digel waaw dama lol parce que ma fam fak nga ñëw quoi def ka ay 4e fois mais ma bu do fakte ma fam ay ba ko ba su attaque quoi contrat au l'état waaw ana su ko ma fak waaw d'accord mais lu fa legi ñëw jël ana legi nga mu sengat non non d'accord on ma fi ndir quoi les ama mo ma fi xey ni do ma fe ya te wajje ke bu ma siga nga xam ma quoi parce que léegi ba xam ne tamit ndebi na quoi waaw ale ramale gara ale ramale gara ñamle no iwa wala am parce que taw nga quoi hida ko jam ko jangin wa inshallah wa ale ga Bassoul be nan da Fambouda wa Bassoul jigi mi def ya ko da nek lat mi jamon tamit papa suma sa be si o mege sa eso quoi mi ñam ga mi ñam final wa men wa gam digal da tamit am tam papa parce que ma me fasu lol be ga adin ka may na quoi hida adin fop jam socio hida ke continuer quoi ok allez Fambouda de bonne chance ok merci waay ndeysaan finalo yàlla diggante Fambouda Bassoul ak Leydi Niodior diggante mbërum poids lourd ak mbërum blessé ici à Siwo ce 17 janvier 2023 du mois ma ngay juum ndeysaan ici à Siwo lay xewee koni ñoom fo pelelum waaw Fambouda en noir Leydi Niodior en rouge ndeysaan ya ndey Fatou le areta Mbodiene ale nanam gon la kama Mbodiene e song la gora ndida koni njom finalo yalla njom fo pelelum
Cey Ndiop fa 10 000% bonus Cey Ndiop fa Gandoul TV waaw waaw hey Leyti song na Fambouda rasuna Fambouda song na Leyti son na ko waaw waaw Leyti ak Fambouda ñu ngay bëre Leyti dafa ñeme Fambouda waaw Leyti nee na siwam dëkkam la Fambouda aussi nee na ma siwam aussi dëkkam la waaw kon ñaari ñoo xëccoo dëkk bi kan moo koy jël ndeysaan Koni Ndiom siwo la séance a été super et belle ndeysaan fii siwo Fambouda ak Leyti waaw 3 abi am na fa waaw diggante Leyti ak Fambouda ku juum daanu waaw diggante Leyti ak Fambouda baasul diggante Leyti ak Fambouda waa toogum ndeysaan cey Ndiop final mbër bu nekk li lay ñaan bëre ba samp final ndeysaan champion yi bëri woon nañ fi il était au nombre de 27 ndeysaan ñu am 11 combats préliminaires ñaar ñii di compétir di xuus ba ñu yegg si final waaw Leyti moo leen won ginnaaw Fambouda ngeen jàkkaarloo noonu Koni Ndiop fa Gandoul Cey Ndiop foofu bële loon ndeysaan waaw ñaari champion ñu ngay naxante 2 minutes 40 secondes waaw waa ñoo jot toogatuñu waa Bassoul toogatuñu rawatina Sebal di doomu ndey Fambouda ndeysaan Simon ñoo jot fii la nekkoon Mamou Zidane fii la nekkoon mais seeni poulain bi lañ bàyyi yoon bi bu finalu ñoom ñoo ko encouragé waaw diggante Fambouda ak Leyti cey final bi waaw arbitre ma ngay wax ñoom bëri nañ 3 minutes 25 secondes dara amul avertissement verbal waaw cey reta mbojem na nam gon la cey kama mbojem song la gora ndida waaw kena refi Ndiom cosaan meke bo ngelle siwo ndeysaan waaw Gandoul TV ten na ci'ana nuun Leyti amoon na opportunité pour dugg ci tànk Fambouda mais dafa taxaw song a gora ndida Fambouda takk na ko Fambouda takk na Leyti Fambouda takk na Leyti Fambouda daan na Leyti